ginnaaw ay jamono yu yàgg ndaje bu mag bu jigéen ji di soppi Kayil 2023 dafa dellu si di wax ci beñati nëbbu mukk at mi ñu ngi jot ay waxkat yu mag yu mel ni pasteur Yemisi Ashimolowo. Seytaane dafa bëgg nga bàyyi waaye faw nga xamal ko danga tàdd lool seytaane. sama yàlla indiwuma ba fii ngir bàyyi ma. pasteur Hortense Karombiri. su la yàlla yónnee ay mbaax na nga leen xàmmee ci turu Yeesu yàlla dina la yónnee ay jokko yi doon ay caabi ngir tàmbale sa ëllëg. docteur Jas Kulak. ci jamono yu metti yi soxla ngeen xel mu sell mi ci fan yu metti yi soxla ngeen xel mu sell mi am nga kàttan am na ku war a jub. pasteur Liliane Sanogo. li nga am mooy li la yàlla jox bépp xarañ mën na la yóbbu ca kaw nit bu ñu barke nga alleluya yàlla ngi yëkkati sa tur ndax dafa am lu mu la digal. ak pasteur Modestine Castano. boo gëmee Yeesu bul des ci wàllu gëmkat saxal ci kàdduwam bëggal kàdduwam lekkal kàdduwam. amiin ngi leen di jox dig daje ci àllarba 25 ba dibeer 29 octobre 2023 fii ci ICC Dakar gannaaw fédération sénégalaise football wetu gym UEMOA. jigéen yi di soppi bind leen fan yooyu ci seeni carnet te bu leen tardé dig daje bu am solo bi.